matul bul forcer action songale na ko daan na suuf doole la ilaha illallah ko daa njaboot Njaago ooru Géejawaay baa ngi noonu mi ngi noonu moo coach bi Allah Allah
ku xam Bébé Gouy Gui xam ko ci xeex ku xam Bébé Gouy Gui xam ko ci bëre ku xam Bébé Gouy Gui xam ko ni ndaanaan la di waree fii ci école de lutte Mor Fadam macha allah gis nga ko noonu moo coach bi mi ngi noonu ndeysaan yaago bi wallaay loolu la wax Bébé Gouy Gui na xam ne bii du yooyu waaye bu la première ba Bébé Gouy Gui dongali ñàkk jariñu dongali ñu dugg ci biir géew gi arbitre bi sifflé ku ne xam ñàkk jariñu xam ko day dox sa kaw noo mën a def mu xeex waaye ku xam Bébé Gouy Gui xam ko ci gauche droite am njaay joxal jóob adversaire bu lekk avance am ñam nga kuwam du ci bëri ay làmbam xeex da koy sax yàqal waaye kiriku mi na génn kii bi kiriku mi na génn kii bi waaye kiriku moomu kiriku na génn nag dañuy liggéey ndeysaan beneen dimension la nekk da ngay yenu rek teg ci gannaaw ci gannaaw ooy sa ñëw bi daf may déranger jaaral leen xale nga taxaw seen kanam nga gis bu baax fii dañ laa sub lii la ci dee direct ndeysaan mi ngi noonu ba tey ak coach bi njaago baa ngi noonu fii ci école de lutte Mor Fadam nee naa la le premier ngeen di gis Ndiardème le premier ngeen di gis doy waar le premier ngeen di gis lamb parce que ñi nga xamante ni lañ ci boole ñëpp dañuy lamb si ñi nga xamante ni mooy Bébé Talla doomu yëmbal bi da ciy daje ak ki nga xamante ni mooy Sëy Jàmbaar borom Parcelles borom Tëngéej waaye ndeysaan nee naa li nga xamante ni mooy Caatu Daawda Faal ci daje nga xam ne mooy ama neex waaye càppaacoli bi nga xam ne mooy général bu Malika ci daje ak nga xamante ni mooy Forza bu Faas kenn ku ci nekk wax nga jox sa morom wax delloo la arbitre bi sifflé génn seen diggante loolu kese fi nekk ni moo leen desee mi ngi noonu asiko yi yëngu nañ macha allah muy loolu doomu Mor Fadam Bébé Gouy Gui gis nga ko noonu mu bind ko njaago bi nee na dooleem la yaakaar mën a bëreem gàllaaj di fa wax liggéey fay wax gis nga loolu ko xool xam ne liggéey na doole ko xool xam ne liggéey na doole macha allah mi ngi noonu moom ak Mbaye Diop Safara déplacement latéral sa flexibilité fii lay feeñee muy loolu
premier oh nee naa la le premier di nga gis lu doy waar le premier sol hommage Lamine Ndiaye ci ginnaaw njaago bi te Mor Fadam ngi noonu ci ginnaaw waaye Gouye Gui ngi noonu ci ginnaaw machallah